seen waa ji na liggéey bàyyi wax ji wax na ba ñu fal ko léegi nag na jëf-jëf moo des da ngeen fàtte nag ñun ku fàtte lu la fal folleeku ñun dañ daan live di wax communication dafa bokk suñu maanaam tey ji li ñu may crédibilité Ousmane Sonko du koy nëbbu saa su ne rek day wax moo leen daan defee ay live bu dara amee mu ñëw def live ay Jotna TV wax ak gars yi tey jii fal nañ ñu parce que tey jii bu fekkoon dafa def comme yenn politiciens dañu naan politique oto bu paan soo ko poussé rek après ñoom ñooy dem yow nga toog perte bu toogoon tey jii nekk dans le silence rek dañ naan mi ngi nii fal nga leen xamatoo ñooy si lu ñu ne léegi mu ne tax ma wax ak gars yi te loolu tontu mooy maanaam tey jii li gars yi di corporté li gars yi di murmurer wàññi dund kii bi presse bi est-ce que dafa am dans contre ñoom exemple les crimes impunité yi est-ce que da nga baal ak lii ñi régime bi passé ñi sàccoon waaw loolu yëpp ngeen koy wax ci suuf mooy mu ñëw ne man tax ma tontu ci ak ñi xam ne tey jii maanaam dañuy bañ mu dox si tapis rouge bi loolu la ñëw indi apporter ci des questions apporter ci des éclaircissements te loolu nag dañ ko war a nangul parce que yéen nekk seen koñ di wax naan waa seen waa ji bu mu faree ba léegi lu mu xaar pour jàppe wala dafa tib dil ak Macky Sall affaire yooyu noonu parce que waa ji lu muy xaar pour di dund yooyu yëpp ne si question nee na dund gi nañ ko wàññi nii ak nit ñi balaa nga koy dund lii ak lii presse bi du acharnement mais lii ak lii moo dagg say employé ba pare ay 25 000 impôts ba pare yow laaj impôt nga doo ko fay loolu kii de mais lépp wax na ci léegi loolu ñu bëggaat leneen bi ma ci gën a neex nag mooy bu kii Fulbert Sambou DJ Badji parce que Madiambal dañ doon fàtte di génn di wax fu ñu dootul génn parce que yow ko moom xar bi da nga bàyyi bum bi li moo laa di wax ku dugg si waañ bi da nga ne naanu ma ñeent il paraît que fi ñu defee affaire bi sa kër la kër googu rasé nga ko donc Madiambal dina ma jaaxal trop mu génn waat donc sortie bu Ousmane Sonko def dafa am solo ku nekk tey li ñu naan mettre les points sur les i ku nekk xam ci nga war a toogee nay wax saa bu toogee dafa war a gënaat wax parce que bu gars yi defee ay rumeur bu noppee rek qui ne dit rien consent mais il faut mu apporter éclaircissement ne leen Ousmane ba woon moo nekk nii ba léegi avec beaucoup d'humour nag j'ai bien aimé donc gars yi xaar lañ tuuti